surtout yaay Fatima yi ñoo taxawoon première position jaayante surprise dafa am ci lépp muy wàllu mi nga xam ne ñoo taxawoon 6e position te muy sama mbokku lébu yi te ñoo liggéey bu réussir ba ñëw taxawee 3e position battre record ñi nga xam ne ñoo leen meññ tey muy taxawu kon mention spéciale waa Wallu yàlla fay leen yiw ndax wax dëgg yàlla nag waaw góor baat bu gàtt la waaye ku gontul du ko dégg nag jaayante la même chose noonu muy sama njabootu bopp yi mention spéciale soxna Salima ak Ndey Asu ak seen secrétariat ndax minuit ba 1h du matin ñu ngi ci terrain bi ngir man yàlla fay leen yiw ñoom it laaj bi mu laaj nag la ñëpp di laaj mooy lan moo xew taxawu xanaa cataleen dugg boobu ah cat bu rëyul semma taxaw mooy taw dem ba wàcc 4e position li ngeen daw dafa bari trop moo tax tey da ngeen mérité woon ay carton jaune direct moo xam muy présidente yi adjoint yi secrétariat yi trésorier yi parce que yéen la sëriñ ñi kontaan na dafa leen financement 500 mais da ngeen leen a rusloo parce que 0 résultat ñin xaarul woon na ñëw génn dem feneen jàppoo ba leen nga gis muy blanc tey ñoo taxawee 4e position jàppoo sax moo leen raw tey je suis désolé na ngeen baal ma ah moo tax bu carton yi ñëwee tey ngeen dégg ko rek ndax duma leen may dara kon nag encore une bonne fois merci Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha ndax kenn du moom nag si Demba waar wi métti woon na lool waaye moo ñu boot rogg nañu nag ah kon nag kuy dund di xeeñ yokkal sëriñ ñëw xale yi bàyyi xale ñëw Fatima yi ñoo ko organisé woon man dama ñëwoon pour seetaan rek ndax ni ñu leen ko waxee ci seen début ñoom ñoo defoon 1 mois ci ginnaaw ay financement sans caution sans garantie sans intérêt ah waxoon na Céline dana leen may weer nag ñu defaat nattaat seen doole ci fan ngeen toll mais laaj bi moo doon cellules yi lan moo leen tënk bii bi lan la du politique bii bi moo doon kaay leen ñu nàmp mbaax kaay leen ñu nàmp mbaax moo doon bii bi parce que sàq ci sëy dafa xew yi xare rek moo xew sëyu 15 jours dafa xew yi
mooy sang boo xam ne su fayee ko le premier ba le 15 rek kër gi lépp marche le 16 ba le 28 moom kenn du déggati loolu doom mayel sa baay andi rek ngay dégg dafi war a jóg nekk ndaw du tere xam sa bopp dafi war a jóg ak yeneen ak yeneen mais bii bi du woon politique te ba léegi du politique mais nag am nañ sañ-sañ bu toll nii nag am suñu suwaawu bopp bi ñu defaatee un mois démb ñu ngi woon ci terrain bi ànd ak Cheikh Oumar ak waa Kenn Bëggul TV dem yóbbu seeni ndogo seeni yëpp tey ñoo xëyaatoon laaj ma ne ma comme defoon na le 8 mars bi ñetti fan pare defaat 72 heures yi mu jàll danañ organiser suñu distribuer corps ah ñu mu jëlaat seeni benn 9 millions te ci table ji ne jàpp na ne daal boo ko bëggee tënk du mu si dara tey lépp sëtu yaay Faty bi ñoo ko doxal dafa bari cellules yi dem leen ba ay 14 ba 15 ba 16 mais cellules yëpp sëtu yaay Faty ñoo leen supérieur c'est-à-dire mooy ñi nga xam ne ay at ci ginnaaw ñoo doon nekk ci kermesse yeeg soirée yeeg sabar yi te ma jàngoon ci ne ndaw moo yar moroomu ndawam mais jamono fu mu toll soo bëggee orienté nit te yoroo moyen dafay compliqué faaw nga investir bi jiitu woon mooy kaay leen ngeen bale quartier yi ak mbedd mi su leen paree ñëw leen ma fay leen bi ñu fi jógee laa leen tàggat ci ne leen comme man benn fan laay faj muy dimanche chaque dimanche am ngeen sañ bu toll ni ñëw ci kër gi toggal malade yi añ ak ndékki journée bu nekk membre bu nekk naa la fay 2500 ñu def ci formation 6 mois ba 1 an ma jëlee leen foofu indi leen ci bureau yi ñu enregistré ak def lépp amaan acte journée 10 000 francs ñu laa dem ba tàggat leen ba yëg ne tey mat nañ li may xaar te ñoom ma dàkkante nag léegi nag ci connexion jugee nañ fa kaay la ñu dem surtout yaay Faty yi dellu si waat ci la ma wax sànq fële kaay leen ñu nàmp mbaax bon ñoom it terewul seeni waajur yëpp jël lépp delloowaat ko ñoom li muy gis ñu taxaw ñi ñëpp ñoo leen supérieur waaye ñoom ñëpp ma leen tàggat sama loxo nag. waaw xam nga faj bi sama benn mbokk Serigne Abdou Lahad Mbacké day wax ne xaw ma lu mën a xew waaye am nga programme ndax bu nit ñi di faj lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi ba dimanche yow benn fan nga am muy faj muy dimanche yeneen jours yëpp da nga ko bàyyi ak ñoom te bi nga accès ci faj bi da nga ko ndar képp téye sa loxo man nag loolu yàlla dogal c'est-à-dire que faj aw fu bi ahdi ufi bi ahdi wa iyaaya farhabuni c'est-à-dire faj boo ko tënkee rek ci seppi jàngoro ba nit ki mu dem dama nga xool war sa bopp faj da nga war a am fii am fële mooy teggi jàngoro nit ba noppi orienté waat mu dem te mooy yëg ne yow soxna bi nekk ak sang parfois yëngu-yëngu jamono am muy sëy li la sa bopp njëkk a jox rek mooy kenn bëggul moo ko war a régler mais d'habitude soxna yu bare boo leen waxee dañu am problème mu couple du nangoo ñëw ci man parce que sama message arrangé wu leen parce que li may jàpp rek mooy ku ñulu yekk c'est-à-dire que da ngay faj dimanche lundi nga xam ne bésu sang bi di yaa Rasulullah la nga war maal ko ba lépp bu sedd
mardi nga yëg ne après faj lan laa war a investir ma dem ci connexion yi mercredi après faj lan laa war a investir ma dem ci wattu ni saba mooy gëstu ji xam-xam bu nit dul bind ci kayit jeudi lan mooy sama programme bàkk sang bi di yaa Rasulullah kon nag salaatan tu'arifuna bi yow day jël wàllam vendredi lan mooy sama programme ki ca géej gi te kenn du ko teg bët laay wax ak direct lien bi samedi maa ngi enregistré sama rapport liggéey li ma war a liggéey yëpp dimanche damay xëy livré dem sama yoon am naa programme ou amoo programme ci biir lii da ngay am temps pour teg ci mën a orienté nit mais ci biir faj yàlla da ci ubbil nit yàlla da ci rus nit moo tax nit ñi dem ba jàpp ne actuellement dama yor ay millions di distribuer rek fàtte faj bi mais tey laa gën a téye faj bi sama loxo damay dem ci terrain di garab ko ñëpp fuuti ma xam ne ci lu bari soo demee sama dernière vidéo même ci biir koor gi du lundi du mardi moo dul ne ci gàll bi bu may dem du ma ànd ak benn élément sécurité parce que damay wax ne fi may toll sama kaaraange nekkatu ci loxo nit ci loxo yàlla sama borom la nekk faj bi apparam la mission bi apparam la te ci namu yàlla sama borom yëpp ay réussir soo duggee tey ci kër gi man nga fa fekk 8 bureau yu bokkul kenn bokkul sama morom na ngay def bu dee ay bindike damaa yor appart ñuy bind bu dee gàncax kenn mënu ko dul man bu dee bureau enregistrement yor naa ñu def enregistrement bu dee ñi faram fàcce garab yor naa ñu koy def bu dee faj en distance maa koy liggéey sama loxo bu dee cellule politique bi surtout yaay Fatima yi laa ko dénk ñoom ñooy doxal activité bu dox jëm ci lépp wàllu mbooloo ak yëngu-yëngu tey par exemple tey boo amoon cérémonie wala xew-xew booy bind lettre bu la neexee ba adressé kenn bëggul mais adressé ko surtout yaay Fatima parce que ñoom ñooy décider pour ma dem ou du ma dem même lettre boo yónnee ci kër gi ñoom ñoo koy récupérer ci niveau sécurité lire ko ma soog a agsi ci man mën nañ ko lire bu la neexee boole ko du agsi ci man parce que soo wootee appel téléphone doo ma jot ñoom ngay jot wala cellule communication ngay jot te cellule communication bu dul lundi ba lundi duñu ma gis lundi laa leen convoqué yi ñëw ma jox leen laaj leen compte rendu semaine bi yëpp ñu jox moom lundi lii moo xew mardi lii moo xew mercredi lii moo xew ba semaine bi jeex tàkk ma laaj leen retour yi lan la ñu jox ma ko ñu demaat kon li ma jàpp daal mooy faj la mission la politique bi sëriñ yaay Fatima laa ko dénk waaw xam nga dañu wax ne koor moom bu ci nit ñi nekkee dañuy profité rek xam nga mbaax aayut mais dëkk ci moo jafe mbaax aayut mais dëkk ci moo jafe c'est-à-dire que boo gisee su may wax ak cellules yi da nga yëg ni ñii may wax ak man ñoom amuñu benn complice parce que man ak ñoom dañu seq kaf ak foog rey parce que daara ne ci kaw te après njàng dañuy def daara ci kaw te daara bi jàngal nañ leen mbaax jàngal nañ leneen kon li may def tënkuma ko rek ci ko war a tax ma di ko def est-ce que fii danañ toog weer bu ma sàjjut amul at mi yëpp wala 20 jours yu ma sàjjut mosul am gàtt weer bu amul 2 fois dina am 3 fois te moo koy génne ay millions laay teg table yi def ko ci kàttanu sama borom bu laa du suba ma def ko ma defaat ko bi ñu demee ba yëg ne benn fan bi doyati si la ñuy def sàjj bi par 72 heures 3 jours Fouti yi su ma jumul le 8 mars bi ñaata fan lañ def 3 jours yu tegloo campagne bi ñaata fan lañ defoon lendemain final match Sénégal bi lañu defoon soo xoolee journée yu mujj yëpp 72 heures la def parce que benn fan bi dama koy xeet di joxe kon kay sama deret la nekk waaw xam nga keroog dégg nga mun a seen lettre bi ñu ko bindee yónnee def na fa 20 jours et quelque mënuñ ma gis te absolument loolu moom te lettre bi ko sëtu yaay Fatima liiree ba noppi ñoom it dañuy dem def réunion seen biir ba noppi soo ko laaj seen conscience ndax lii war naa àgg ci sëriñ waaw wala di ba pare bu wurul àgg ci man du agsi
c'est-à-dire danañ ñëw wax la ne la jot nañ lettre sàngam mais li ñu gis mu bind ko doyuñu ko pour mu agsi ci yow en même temps ñoom it seen président de cellule boo xam ne mi ngi nekk jàmm gën fa la lettre ba jaaree kooku correspondant la ci ñoom mu leen yónnee courrier ni leen am na ku bokk sama koñ sama gox te lettre bi mu bind indi na ko sama kër te sama dëkkandoo la kon obligatoire ñoom dañu war a jël lettre bi parce que seen biir cellule la jógee xam nga dégg nga mën a dégloo mën fi lettre bi jógee seen biir cellule la jógee waaw bi ñu ko liiree dañ ma ko jox ma xool ko laaj leen lu seen xalaat ñu tontu ma liñ may tontu moo tax ma wax leen keroog ne leen teg leen ko ci seen loxo ñoom bés ba ñoom ñooy ñëw man maa ñëw loolu moom wóoruma waaye ci kàttanu suma borom lu mu laaj pour ñu jàpp ca bu dee xorom dong dinañ xorom xam nga leer na wala leerul ah tuuti yu damay bañ a xorom si ëpp umu bañ a ëpp ah waaw xam nga mën ne yàllaa ma nattoo ñaar nag man dama am beneen facette ci gis-gis te gis-gis bi xaj na mën naa am tuuti différence te mooy la ma leen wax keroog ci seen biir ma ne dañoo baaxoo bu làmbu amee wala mat ou muy mbër bi ou muy promoteur bi ou muy ñëpp li mu njëkk a xalaat mooy sëriñ ak sarax mais fàtte nañ fa sax yëg fi ku mu daw wasamiyul alim parce que jant bi wa samtu tajri lil mustaxari laha zalika taqdiru ne la jant bi ak weer duñ ay adversaire ndigal leen fi bàyyi jant bi mission am lay def mais su wàccee dañoo jàpp ko mais jant bi lu mu fenk booy suuxu weer di gane ne la kon nit war na xam ne guddi am na paaram bëccëg am na paaram waaye ndax nit dafay jàpp ne léppam nit ko moom moo la koy defal waaye li ma bëgg wax mooy nit mën nga am bés dara jaaree ko bés mais bu ci wékk sa yaakaar parce que ki nga yaakaar dernière minute doon yi mën a changé moo wax la ne moo tax nit jël làmb wala match de football ne la suba lii mooy xew or que li mu wax moom lañ ko jox ci rapport mu téye mais bi ñu ko koy jox mi ngi nelaw bi mu yeewu 9h ou 8h ak 6h ci ngoon rapport bi changé na mais pour moom mu amaat retour faaw mu tëddiwaat ci lalam parce que connexion bi mu am 1 giga la c'est de yàlla bi mu yor 1 giga la amul retour pour mu amaat retour faaw mu delluwaat ci lal bi bokkul ki nga xam ne même bu nelawut wifi bi mi ngi dox. c'est-à-dire moo tax ma ne la gis-gis yi du ñu bokk man li may gëm mooy mbir mën na am nit toog fii réglé ko te du jóg fi mu toog moo tax du làmb du match de football du leneen nit laa comme ñëpp dama am droit teew ci yëpp parce que du ma xut bu samaan élève jaamur laa ñu ngi ñaan yàlla suñu borom nag bésam bi mu réussir ci kàttanu sama borom parce que lu mbënu doomu banlieue bi la waaye li ma mën a xam daal mooy dinañ ci jàpp waaye man duma far maanaam comme mbër bii ou mbër bii laa benn mbër laa mos a supporté ci àdduna ba ñëpp xam ne supporté naa ko te dafa ma daan jaral jël sama àll sax def ci te daawu ko yëg mais boobu lii yëpp xewagul woon te maa ngi ko commencé woon sopp depuis ko maam ak Coly Faye dama doon Balla Gaye booba maa ngi Thiès côté Ngolaar ak Taset dama daan jaral fajar ma jóg bàkk pour yàlla jox ko résultat comme am ak Tyson fii laa jógee Lamsaar gi daw ba stade Demba Diop tombate ñu ne suba la koor seetaan ko ñu bisi wat loolu yàgg na wala yàggul yàggul parce que fat 2019 laa ko téye suma loxo te l'homme de année laa ci nekk ci kàttanu suma borom mun laa la wax keroog ne leen fii ba bultu bay fay doo dégg nit bu la wax ne la kenn bëggul maa ko jàngal gàncax u xawaatim u sunguf u suuf u watundu ni sabaa mag bu la ko wax waxul dëgg ne laat ba bultu bay fay doo dégg nit bu la wax ne la
mbaxana bi wala dàll bi maa ko may parce que ismulaali azam laa yor muy sirru Moussa bu wér te bu la yàlla joxee lu wér bu la nit gisee yéene la sarax dama nga seetwaat sa bopp a xamoon loolu ku ne lay dal ci àdduna say xalallahu baada usrin yusra jàppandal ak jafandal ay cheikh lan mais nit da nga toll moment boo xam ne da ngay delluwaat ginnaaw parce que waajur dafa am lu muy représenté nit bu génnee àdduna faaw fi di feeñ da nga am yoo xam ne yow nit di nga ko mën a joxe mais am yoo xam ne nit day xam boppam xat-xat la ah yàlla na yàlla teggi mais en tout cas moom laa la mën a wax ne mooy nit boo xam ne mus na maa jaral def sama alal perte sama temps ndax moom